cee am coow bu guddi jotee nàmp yooyu arrêté naa ko man damaa bëgg sama bii. ay waay damaa xaar taxi ba sonn xam nga embouteillage bi dafa bari waaye maa ngi ni ci yoon bi léegi ma agsi noo koy sama sañse bi. ok. Ndiku même ma yëg taxi man bi ay waay Ndiku. lan la yow du ko lan la. non yow tu es un héros. kooku la. mooy itam bëggante di xam bëggante am déception. ki am na. waaw Ndiku. waaw Ndiku la. Fatma Thiam lii lan la lii yow. damaa bëgg nga baal ma. mooy Fatma Thiam baal la ci lan. waaye yow tamit coow li ñu amoon démb coow. Tu manges comme un jeeg là. Tu es comme une femme là qui est assise dans la terre. Il faut être droit dans la manger. lan ngay wengalu li moo tax nga am fees. mais jigéen boo bëggee am forme dafay wengalu. jàpp 30 ans ñoom ñëpp yor nañu ay mbaq ñu naan ganaar liñ leen di jox la ak soow yi déedéet te dañuy entraîné nee nañ de koll gi ñu ngay wax ñu naan ganaar yi la ak soow yi c'est faux. si. te boo gisee may def lii ñoom ñaar xaw ma kan moo ma ci war a takk. ok. Thiam mu yow Fatma Thiam. yéega këram. buran ki daba sala ay man du kuré mi sa tànk dafa oyof trop yow. yaa Ndeye Thiam Ndiku mi bëgg na góor. yaa Ndeye Thiam may ma kii moo xamul lu mu mën a dégg. bëgg nga góor yow ngay topp góor bëgg mu takk la ci farata ci yàlla sunu su Muhammad. du kuré man bëgguma lii de am wax dégg nga. tu n'as rien à dire bëgg góor. te yow xam nga ni man sama xarit nga ni situation bi demee la xam naa ni fii ak jëmmi jamono boo gënee màgg tuuti tu vas comprendre mais léegi xale nga dafa teel pour nga comprendre. soow mi bu ma koy naan di nelaw. nelaw moom doo ko def nag Thiam. nelaw teel na. mais Fatma Thiam yow ak soow lan la. ci lan. lan mooy problème bi man nga ko defaral du tegal dinaa ko naan. naa la ci ñafa ba sama xol seet. ñaf ba kontaan amoo yaxu caxat doo dóor kenn soobee yàlla moom kër gi yéen ñëpp di ngeen ma fi jox cër bu ma yelloo. yaay da ngay gis jéeg bu nekk ci biir këram nelaw ba xolam sedd yeewu sangu ba set jël boolam daagu nànk dem jëndi ñulug. Fatma Thiam ñulug. ak ñoom c'est quoi. sa mbiñ ba yàqu na waay. sa xam nga ne statut warul tracé sa vie ma ni jigéen ñu bari amatuñu sutura ci seen bopp. wuy sama nag. ay waay yàqu naa. allahu akbar. Dimanche à 21h sur ITV et sur la chaîne YouTube de Cristal Vision.